ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى. kon koor ko ne xam na ni dafa am ay ngëneel waaye doon weer woo xam ni weeru social la moom koor bokk na ca ni sëñ Tuubaa daan dunde koor ku ne xam na ni noonu amul ku dul Seexul Xadim sunu yëngoog sunu dal lépp mooy sëñ Tuubaa. Cheikh Ahmad Bamba weeru koor bu ma saan teru wax na ni tabug sëñ Tuubaa da daan yokk day yokk ak tabam moom lépp lu mu daan joxe rek ci weer wu du weeru koor bu teroo sëñ Tuubaa da ko daan yokk di joxe lu ëpp loola. wax na ni bu daan fatu it weeru koor da daan génn ngir di saafonte ak taalibe yi. wax na ni képp ku mës a ñëw ci këram it ci weeru koor di sàkku yitte jum mën a doon sa yitte jooy sëñ Tuubaa doon la ko fajal ci weeru koor. doy na sëkk am na benn naar boo xam ne Murtani la jóge woon bokk ca askan woo xam ne ku mokkalut alxuraan doo fa am wàccuwaay bu fekk sëñ Tuubaa njëreem ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci baraxlu. wax na ni bi mu ñëwee sëñ Tuubaa rek fee téye ba weeru koor teru benn panu Ramadan sëñ Tuubaa woolu ko ba mu ñëw mu ñaan la muy ñaan moom Seexul Xadim ci loxoom teg ko ca bopp naar boobu daani ko bismillahi iqra. wax na ni naar boobu tàmbalee alif laam miim zaalikal kitaab ba inama sabilu ñaareel bi fan sëñ Tuubaa jëlaa loxoom bu tedd ba teg ko ci bopp naar bi daani ko iqra mu tàmbalee inama sabilu ba walaa tujaadiloo. ñetteel bi fan sëñ Tuubaa jëlaa loxoom bu tedd ba teg ko ci bopp naar bi ni ko iqra mu tàmbalee walaa tujaadiloo ba mu ne jinnati wanaasi. nga xam ne ñetti fani koor ci la ko sëñ Tuubaa solee alxuraan ndax moom moo waxaloon boppam sëñ Tuubaa ni ko man alxuraan laa bëgg ndax askan wi ma bokk ku mokkalu alxuraan dafa am soxna dafa am kër te moom la di gën a suufee ci askan woowa ma xam ne nag yow yàlla may na la alxuraan ndax sëñ Tuubaa moo bind wax ni malakanil qur'aan tamlikan yadum yàlla moom loo alxuraan. léegi nag moo tax sëñ Tuubaa weeru koor sol na ci am naar alxuraanu karim kon moo tax man ne lépp lu waay mës a bëgg ba ñëw sëñ Tuubaa ci weeru koor sëñ Tuubaa dana la ko defal. bi ci doolu mooy weeru koor it ku ne xam na ni bari ay ngëneel bokk na ci ay ngëneelam guddig laylatul xadar ci weeru koor la nekk muy guddi goo xam ne suñu borom moo wax ni inna anzalnaahu fi laylatil xadri wa ma adraka ma laylatul xadri xayru min alfi sahri suñu borom moo wax ni guddi googu ci laa wàcc alxuraan wàccuk alxuraan googu nag li ma ciy leeral mooy mi ngi wàcc gi ko yàlla wàcc ci guddi laylatul xadar tegtaliwul mooy wàcc gi wàcc yonante bi waaye mooy wàcc gi mu jógee ci umul kitaab wàcc baytil xesa mooy asamaan su mujj si waaye yonante bi sallallahu alayhi wa sallam alxuraan ñu ngi wàcc moom diirub ñaar fukki at ak ñett kon mu leer loola jubloo leeral ñaar fukki at ak ñett ci la wàcc yonante bi waaye wàcc gi mu wàcc alxuraan ci guddi laylatul xadar mooy jële gëm ko jële bay umul kitaab mooy fan nday téere wàcce ko ci baytul xesa mooy asamaan su mujj si Seydina Jibril doon ko fa jële aaya par aaya doon ko andi ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy diirub ñaar fukki at ak ñett waaye guddi googu it suñu borom wax ni moo gën junni weer mooy dund juróom-ñett fukki at ak ñett ak ñeenti weer kon ngëneelul weer yi bokk na ca guddi googu nga xam ni yàlla def na tawféex mu nekk ci weeru koor nga xam ne guddi laylatul xadar nekku ci weeru koor waaye guddi laylatul xadar suñu borom def na ko ci weeru koor ci képp koo xam ne dundale na ko ni ko suñu borom diglee bis ba mooy weeru koor it ci la suñu borom di tëj juróom-ñaari bunti sawara wenn weeru ko am ci fukki weer yi ak ñaar amut di commencé ci weeru muharram muy weeru tamxarit ba agsi ci diggu tabaski wala tabaski wenn weer wu ci am sàll yàlla di tëj juróom-ñaari bunti sawara wudu weeru koor amut loolu bokk na ci ngëneelu weer wi nga xam ne juróom-ñaari bunti sawara yépp yàlla da koy tëj ci weeru koor wenn weeru amit suñ boroom di ubbi juróom-ñetti bunti àjjana ya amut weeru koor képp moo am ngëneelul bu teroo yàlla ubbi bunti juróom-ñetti bunti àjjana yépp afal nga xam ne képp ku faatu direct àjjana nga jëm foofu li ma ciy leeral mooy dafa am ay nit ñuy wax ni àjjana kenn ubbeegul ay buntam sawara kenn ubbeegul ay buntam ndax nit bu faatoo barsàq lay nekk balaa dem àjjana it day jaar barsàq ba nit ñëpp faatu kenn desatul ci kaw suuf mooy kullu shay'in haalikun illaa wajhahu lahu wa ilayhi turja'uun ñu dem bés pénc bu ñu demee bés pénc ba yàlla atte jaam yi ba ñu war a dem sawara ñu war a dem àjjana da yàlla di door a ubbi bunti àjjana waaye loolu li ma ciy leeral mooy man de gis naa fu Sëñ Tuubaa wax ni te nuuru daarayni waj'al baqiyata hayaata janna saafiyatan ilaa duxuli janna
man de gis naa fu Sëñ Tuubaa wax ni mboolem ko faatu ban tàbbala bàqaa yow yàlla nang ma ko defale mu dund waa àjjana ba keroog muy tàbbi àjjana kon li mu tekki mooy nit dana nekk ci biir bàmmeelam di dund waa àjjana ba keroog yàlla di atte jaam yi nag di ubbi bunti àjjana ñu door dugg àjjana kii texe moom biir bàmmeelam ci lay yëgee ak texe par exemple mi mel ni ki defar këram ba mu egg te kër gi amagul courant waaye dend naa kër gu am courant mu xëcc ci ak fiil andi ko këram amagul courant de waaye këram ay lampam mi ngi tàkk bi ci doon mooy këram ay nit ñu koy toggal ak di ko yàkkal nekk gu fi waaye kër gi mu dendal heure bu xëyee andil ko kafteeru café taajal ko mburu mu ndékki bu añ jotee ñu taajal ko boolub ceeb mu añ bu reer jotee ñu andil ko ab reeram mu reer bu guddi jotee mu daal di fatu koo wone mel na ni këram dara na mën ciuf te pourtant sant gut këram kon noonu la mel kon ñi nga xam ne maanaam ñooy dégg wax ji ñu bàyyi xel ci ni bu nee weeru koor yàlla di ci ubbi juróom-ñetti bunti àjjana noonu la demee mooy képp ko ci faatu rek dañuy balance la sa këruk àjjana lan lay lonkale ak fiil bu dee sa bàmmeel daa war a leer andi la ko sa biir bàmmeel sa xéewali àjjana moo lay fekk sa biir bàmmeel ba keroog suñu borom di atte jaam yi kon weeru koor ngënee li mu am bokk na ca juróom-ñetti bunti àjjana nga xam yàlla da koy ubbi lafal nga xam ni ku faatu direct àjjana nga jëm bokk na ca it ngënee li nga xam ni weeru koor am na ko mooy yàlla mooy fay jaami jëf yëpp waaye dafa jëlaat en charge ci weeru koor ni man yàlla maa koy fay sama bopp nga xam ni koor moom yàlla bëttaliwu ko ak kenn képp koo xam ne woor na mu ware mais amee la sa loxo ak loxo bi yàlla ci bopp moo koy fayal boppam bi ñu doon mooy weeru koor ngëneel yi mu am rawatina Sëriñ Tuubaa tawfeex ji mu ci am bokk na ca gis naa fu mu bind wax ni li ëpp ci li ko yàlla fay ci ay jëfam ñu ngi ko fay ci weeru koor ajran kabiran wa sawaaban wa jasa wal wahdu lii fi ramadana najasa man gis naa fu ko Sëriñ Tuubaa bind ci wakkaan xaqan alaynaa nasrul mu'miniin te jëmmi xasiida googu ci weeru koor la ko Sëriñ Tuubaa bind ko murtani nga xam ne jëmmi sëriñ bi am ci ay ngëneel yoo xam ni moom kenn fekku ci moom si Ahmad Bamba doy na sëkk weeru koor ci la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo woon ca Mbàkke Kajoor ne ko rabbi ashaabaka bil himma wala turabbi daat faxat loolu Sëriñ Tuubaa moo ko netti boppam daal ni weeru koor ci mujjantalu weer wi ci fukki fan yu mujj yi ci la ma rasulullahi feeñu ca Mbàkke Kajoor jox ma ndigal ci bu ma yamati ci njàngalem kese waaye naa eggale ñi aju ci man ci yitte ju kawe mooy rabbi ashaabaka bil himma mooy eggale sa ñi la topp ci yàlla te bañ a yam ci njàngalem kese loolu ci weeru koor la Sëriñ Tuubaa amee woon waaye weeru koor it ci la Sëriñ Tuubaa gise woon rasulullahi fii ci Tuubaa ci jàkkee Daaru Xudoos fukki fan yu mujj ci weeru koor fi la ko yonente bi feeñu ànd ak ahlu badrin mooy 313 yi doon xeex Badar kenn mën nañ ci wut lim ba noonu la toll Sëriñ Tuubaa jàkkaarloo yonente bi jàkkaarloo ahlu badrin daal di wax rasulullahi ni ko dama bëgg a bokk ci ñi nga xam ne contrat géej gi ci weeru koor la ko Sëriñ Tuubaa signé mooy tukki bi nga xam ne ci la xetle mboolem kuy mindeef te aju ci rasulullahi waaye ci la amee garaatu xaadim rasul loolu mooy sababu xaybati an allaha araada an anaal minhu jaa wa an akoona saafihan li xaw mi wa an akoona xaadiman fi daw mi tawfiq jooju ak ngëneel loolu ci weeru koor ci la ko Sëriñ Tuubaa amee suñu borom jagleel ko ci leer goo xam ne mi ngi ko tuddee Sëriñ Sohaybu moom itam ci weeru koor wi ci la feeñoon jamono tombe juróomi fan ci weeru koor ci la ko yàlla tawfiq xale doom ju tudd Sëriñ Sohaybu nga xam ne moom moo wutu woon Sëriñ Tuubaa ci alxuraanu karim ñëpp xam ab taxawaayam ci lislaam te tawfiq ngëneel loolu Sëriñ Tuubaa yàlla defal na ko ci weeru koor bari ay ngëneel yoo xam ni ay ngëneelam kenn mënu koo lim kenn mënu koo takk ngir bari goo xam ne bari na ko ci waaye bokk na ci lim ci gën a taam mooy nit ki woor ba ngoon nga yëkkati benn tibum ñam wala benn doomu tàndarma wala benn kilo sukkar jox ko ngir yàlla ku ne xam na ni ku dogal benn jaam tiyaaba dañ ci am maanaam tiyaaba jum am ci kooram nga yow mi ko dogal dañ ci am tiyaaba ju ni toll moo tax ñuy bëgg weeru koor bu ñëwee nit ñi gën a fonkaat social muy gën a fonkaat dimbalante ngir yàlla ñi nga xam ne yàlla dogal na seen loxo jot seen ginnaaw ñu gën a geestu ñi nga xam ni yàlla dogal na am na lu bëgg waaye seen loxo jot seen ginnaaw fexe di leen utal sukkar di leen ko jox di leen utal ceeb di leen ko jox di jël xaalis di leen ko jox di leen utal tàndarma di leen ko jox di defar ay ndogu yu mucc ayib di ko joxe loolu sax moo waraloon Sëriñ Tuubaa ci njëreem mu woowoon maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu ñëw mu ne ko damay bëgg am gan gu tedd goo xam ni damaa bëgg ko ma ko teerul te teralal ma ko wax na ni Cheikh Ibrahima Fall bi Sëriñ Tuubaa waxee loolu mag ñi di jàpp ni ganu nit la Cheikh Ibrahima Fall ni leen Sëriñ Tuubaa waxut jëmmi nit waaye jëmmi weeru koor lay wax nga xam ne ndogu yi nga xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi ko daan def ci njëreem ginnaaw yàlla mi ngi bàyyi ko ci ndigalu Sëriñ Tuubaa loolu ba ci tey jii Sëriñ Amdi Xaadim mi ko fi nekkal gis ngeen weeru koor bu ñëwee nangami camion yi xar nangami camion yi nag nangami camion yi béy nangami camion yi ginaar yoo xam ne ay buur yu mag lay doon moom lay togg di ko indi Sëriñ Tuubaa yooyu ñu koy partagé waat ci jullit yi nga xam ni yàlla dogal nañu yittewoo ko di ko jëfandikoo kon loolu mi ngi bàyyi ko ci ndigalu Sëriñ Tuubaa te ku ne xam na ni
benn tibum ñam ku ko joxe ci waxtu wu mën a doon baax na waaye bu dee weeru koor yàlla da ko yokk suñu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ni wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan yàlla mi ngi digle ni dee leen jël aw ñam te di ko joxe ndax ku ne xam na ni benn tibum ñam ku ko leen benn jaamub yàlla bu xiif mel nga ne ko tabax junni jumaa xoole ma tiyaaba jooju ni mu toll waaye rawatina ku ko def ci weeru koor waaye rawatina ku ko def ci dëkk bu naan Tuubaa wala ku ko def fépp fu jullit mën a nekk rek nga xam da nga koy généraliser fu jullit mën a nekk képp ku fa tàngal café joxe ko tiyaaba dañ ci am yàlla rek moo xam képp ku tàngal ataaya joxe ko tiyaaba dañ ci am yàlla rek moo xam képp ku defar meew joxe ko tiyaaba dañ ci am yàlla rek moo xam képp ku defar beñe wala nga defar mburu lu mu mën a doon wala nga togg ay ñam yu mucc ayib def ko ci ay bool joxe ko da ca nekk ci ay ngëneel ak i tiyaaba suñu borom subhanahu wa taala rek moo xam ndax suñu borom day jéggal ab jaamam ci nàndal gum nàndal ab këlbu am na jaamu yàlla boo xam ni ab këlbu ab dawkat moo maroon ci jamono ji tàngoor mu dem ba ci siyaan bëgg naan mënta naan mu summi aw dàllam tàng ndox may ko mu naan bi mu faatu yàlla tabal ko àjjana laaj ko ni ko ndax xam nga lu tax muy wax julli moom amul lenn lu baax sax ndax jigéen ju sàggan la woon suñu borom ni ko sama mbindeef moo mais nga yërëmoon ba may ko mu naan ci laa la yërëm ba tabal àjjana am na nitu yàlla koo xam ni aw weñ ci la ko suñu borom tabale àjjana ci da doon bind alquran yàlla dogal bi sëppee daaj ci xalima ji bi mu sëppee xalima gi ci daaji aw weñ tooñ ca xalima ga mu bàyyi weñoo mu naan ba mandi ci la ko suñu borom jéggale ba tabal ko àjjana kon nag léegi ki nga xam ne daa yendoo woor ba ngoon yàlla dogal nga dogal ko li ci nekk ci tiyaaba ak ngëneel kenn xamul nu mu toll moo tax weer ko li ci nekk ay promotion yi ci ne nekkul ci benn weer moo tax képp ku yàlla defal tawfeex nga fekke weer wi war ngaa fexe ba farlu ci ba mboolem ngëneel yi ak tawfeex ji ak barke bi ci nekk dara bañ la ci raw kon daal weeru koor a ngi noonu yi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu yóbbudu ci ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim gënaat ci alhamdulillahi rabbil alamin ba li nga xam ne ñu ngi ko ciy bëgg te di ko séntu lépp te di ko ci njortu suñu borom subhanahu wa taala defal na ci lu kawe suñu njort di ñaanalaat Cheikh Ahmadul Muntaqa mi nga xam mooy xalifa central kullu murid ak mboolem kilifay diina yëpp ak kilifay aada yi suñu borom subhanahu wa taala yàggal leen te yàlla wéyal leen te yàlla doon leen ay tawfeex te yàlla doon leen taysiir site bii nga xam ne mooy BLD TV ñu ngi ñaan yàlla suñu borom jëmale kanam te yàlla def ci tawfeex ak taysiir fu mu bëgg egg yàlla ko suñu borom eggale lépp lu jub ci waxtaan ñu ngi koy sant yàlla lu dëng ñu ngi koy jégglu laa biir rek lañ ci jublu woon ak fàttale wasalaamaaleykum wa rahmatulah. أجبت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى